Mouhamed NDIAYE. jërë ngeen jëf waaye yeewi yi conseil constitutionnel bëgg a yeew ci ab gott yeewi nañu seen bopp enquête yéenekaay nañu démb la woon ca place de la nation di place Obélisque yëral xët mu njëkku yéenekaay bi yeewi askan wi si ngi ñu nañu mooy li journal bi bind Ousmane Sonko ak Khalifa Sall compagnie yéenekaay bi nee nañu wax nañu ca ndaje ma ne seen liste nationale bi ñu bëgg a génnee ci élection législative yi bu ñu bëggee jàmm ci réew mi ñu génnee liste ba nañ ko dugalaat ndax bu yeewi bokkul ay élection du am ci réew mi Walf Quotidien nañu wax joojee ci gémmiñu Ousmane Sonko la génne moom njiital parti Pastef li moo ko wax ca manifestation ba Direct News ne ko Barthélémy Dias it wax na ko meerum Ndakaaru bi nee na bu yeewi bokkul kenn du bokk ay élection du am ci réew mi journal bi dikk ak ñu nit ci mobilisation bu rëy bi waaye yeewi askan wi def démb ca place de la nation nee nañu mobilisation bu amul fenn gis démb ca place Obélisque mbooloo mu takkoo takko foo sànni mbàtt mu takk place de la nation ñuuloon kukk ako nit réew mi quotidien nañu na fa mbooloo ma meloon dafa jéggi dayo fa la Ousmane Sonko waxee ne maslaak Noël moo fi jeex léegi ku ñu ko dobin ñu rokkin la ko Khalifa Ababacar Sall ne fa liy farate ci réew mi guddi ñu toll moo di jëlee fi Macky Sall Habib Sy ne Macky Sall dafa am problème mu cerveau Macky ak yuuram wayul ministre intérieur Antoine Diome it réew mi quotidien mi ngi ñuy xamal ne jot na wàllam ca ndaje ma Barthélémy Dias moo ne gàcc ci am réew moo di Antoine Diome ba tax li ñu bëgg moo di ñu jëlee ko ca bopp ministère intérieur ak nañu def ba infiltrer manifestation gi waaye askan wi doon def démb l'observateur mi ngi ñu koy wax ba di ñu wax it ne juróom-ñaari juge yu conseil constitutionnel yi gaañi dal nañu leen bu baax a baax Antoine Diome naka noonu it kilifa Macky Sall gaañi bàyyi lu ñu leen dara Sud Quotidien nañu ci kaw Macky Sall moomee nag la ñu sàmbaar ba doyel dégg na démb lu nekk ca manifestation ba Ousmane Sonko nee na Sénégal mi ngi ci danger te kenn dugalu ko ci kudul Macky Sall damboj ñi ñu ci nekkaay bi Macky Sall na moytu boppam te bu bëggee terminer mandat bi mu nekkee ci teeyu bakkanam na bàyyi liste nationale bu yeewi askan wi mu bokk ci élection législative yi le vrai journal xëy bind ci xëtamu njëkk ne yeewi sàllar ñu ko nañu woote nañu am ndaje réew mi yépp dem wuy ji leen ca place de la nation ñu wax fa ay kàddu yu fort te tàng jër lancé seenub campagne ba noppi taxaw jatu ne soccet jël seeni matuwaay ne Macky Sall du fi amee troisième mandat source sukkandiku ci mbooloo mu bari ma teewoon démb ca place Obélisque tax mu bind ne waaye yeewi askan wi ñoom moom mbedd mi kàdduy Aïda Mbodj ci xët mu njëkk source wa Aïda Mbodj nee na Macky Sall sàcc la te conseil constitutionnel moo di ab receleuram Moustapha Niass ak dundam yépp nekkeyu fi dara lu dul muucu deretu askan wi Ousmane Sonko moo ko wax ba waxit ne Idrissa Seck moom zombie politique la ne bu mu fekk jee ñi ci nguur gi ba léegi kenn xamatul lu muy nuru le témoin xamal ñu ne manifestation bi woon démb waaye yeewi ak waa wàllu yu ko woote woon ngir doon bañ seen liste nationale bi ñu bëgg a génnee ci woote yi ñi woote woon manifestation ba waxuñu dara ne mbooloo la ñu bëggoon am nañu ko démb ba doy la ko sëkk lu jaaxal journal le témoin nag ba tax mu xëy ko ci xëtamu njëkk moo di gaay yi Benno Bokk Yaakaar yi ñu doon dégg ñu naan dañuy taxaw jàmmaar la waaye yeewi askan wi ñàkkante ko ak ñoom ñooñee yéenekaay bi nee nañu kenn gisu leen fànn démb ay dóorkati maxtu financier di ñuy xumbala ko fuural ngir wut lu ñu am noone la leen la teemu ñu tuddee Vox Populi jël wax ji dellu siwaat ak ñun ci ndaje mi woon démb ca place de la nation mobilisation dëgg yéenekaay bi nee nañu moom la waay yeewi ak waa wàllu def journal lay fa nañu waay yeewi yónnee nañu Macky Sall signal bu fort ngir seen liste nationale bi ñu invalidé ñu dugalaat ko boo dee cekkit mu teg ci suuf waxi troisième mandat journal la mandat nañu waay yeewi nee nañu loi bu jaarul ci yoon ku ko respecté yow la neex ci xët mu njëkk bés bi le jour ñu gis fa yi naqari waay yeewi ba taxoon ñu gonte woon démb ab manifester benn ca moo di seen liste bi ñu génne nañu ko dugalaat ñaareel bi moo di bëgguñoo dégg waxi troisième mandat ci réew mi ñetteel bi nee nañu moo di nañu jëlee Antoine Félix Diome ci ministère intérieur journal L'As mi xëya mbooloo mu bari mi wuy ji woon waay yeewi ci Obélisque mi ngi ñuy wax ni mbir yi di manifestation ba tuuti ko noon mu rax ay rebelle bil journal bi force de défense et de sécurité yi ci réew mi ñoo jot ay information yu leen xamal ne rebelle yi MFDC yi jóge woon Casamance ñëwoon Dakaaru bokkoon ci manifestation yi fi woon ci weeru mars gëla ñu génn rebelle yooyee jógewaat nañu Casamance jëm si Dakaaru journal bi nañu ci la gaa yi sukkandiku ba jàpp rebelle bii di Émile Ndéki ca Petit Mbaaw fa lañ ko jàppee fekk mu àndoon ak yeneen fanweeri doomi aadama ak benn bëggoon a dugg si Dakaaru yamul foofee ndax journal bi mi ngi ñuy xamalit ne Ousmane Kabili Diatta di chef rebelle di numéro 2 bu pôle Alakosine gaa yi général Moussa Fall yi jàpp nañu ko ca Grand Yoff fa lañu ko jàppee yeneen xibaar yu ci las dollil moo di nee na am nañuy xibaar yuy wax ne événement yi fi amoon ci weeru mars 2021 gaa ñi ñu gisoon ñu dugg ci Auchan yi songu Auchan bi ak ay bali fetal ñoom rebelle yooyee la woon